moom macha allah la bégees ba tey di am ko kontaan à chaque fois di jàkkaarloo ak yéen tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Grand Théâtre ñëw uy si fi waa Marodi production ñaari woote li nga xam ne mooy émotion tey léegi su baaxee sama man da nga may topp ma wal leen tey man ñan la war a jàkkaarloo ay ca. waaw 3 minutes ah 2 minutes 2 minutes oto baa ngi taxaw nii tax di ma xaar kii ka la bëggee non non wuy ma aw ma jot de yow laay waxal la bëggee man aw ma temps man damay dem. kii du kat tey émotion de tey la moom lañ wax man tey indi ma xuloo indi ma xeex kon da ngay mën a am sama temps si njëkk rek ah. dama yàqante waaye man dama bëgg waxtaan ak yow te bëgguma xuloo ak yow mais man dama yàqante ñii ñu ngi nii ñun ñoo téye circulation bi man mais damay bañ ko foog dama lay ñàkk kersa mais benn instant tamit waaw. non maa posé question yi nañu waxtaan sama xel. du kii du li nuyu daal. maa lay fay. mais du fekkee ne da ngay est-ce que parce que man maa ngi indi la mais dafa mel ni bëggoo lool. léegi dama la bëgg wax ñu def benn affaire yow question yi mënoo indi ma tey micro bi nga koy bind sa téléphone may lire di tontu. coupé. mantane. changer liggéey nga bañ.